wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu bi jaahi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di ziare mboolem ay rakkam ak mboolem njabootuk Cheikh Moussa ci saayir ak ci baatin xam naa li ñuy njëkkee mooy tuub rek ci kàddu yi ndax xëy na xeebu nañ ci xëy na xam-xam bi matewu ko waaye di dagaan sunu boroom defal nu fasaaxatul lisaan ak barakatul lisaan ba yaakaar ji ñi ci am ba jox ñu ko yàlla bu mu tas di ñaan sunu boroom jubal sunu làmmeñ ba lépp lu ñu fi génne muy njariñ ñeel jaam ñi tañ jëriñoo ko ci darajey Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di wax ni kàddug maxrifa muy xam-xamu xam yàlla muy xam-xam bi nga xam ni mooy leeral diggante jaam bi ak boroomam ba mu mën a jaamu lu yàlla gërëm ndax jaam mënul jaamu boroomam mukk lu yàlla gërëm lu dul la muy def da koo teg ci xam-xam te bu ñu nee maxrifatu billaahi maxrifa xam-xam lay tegtale waaye maxrifatu billaahi nit yi tasawuf yi liñ ci jublu mooy xam-xamu xam yàlla mooy xam-xamu àgg ci yàlla mooy xam-xam bi nga xam ni mooy tax jaam bi mën a jaamu boroomam te du ko bokkaale ak dara moo tax bu ne maxrifatu billaahi loolee lañ ciy jublu mu mel ni nag jaam bi war a jóg jaamu boroomam te du ko bokkaale ak dara dafay farata ci góor ak ci jigéen ndax sunu boroom moo ñu bind wàcce ñu ci kaw suuf wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyahbudooni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma waaye bala ñu maa jaamu taxrifani qabla an tahbudooni fa in lam yaxrifani fa kayfa tahbudooni na ngeen ma xam lu jiitu ngeen may jaamu ana bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo mu mel ni hadis la boo nga xam ni dafa am wute kon képp ku ko wax war ngaa indi ay dalilam luy wéral ni hadis ba lu wér la ndax xam yàlla soog koo jaamu bu ko suñ borom waxee ci hadisul xursi lan moo koy firndeel mooy ci alquran li suñ borom wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko fahalam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li zanbika walil muminina walil muminaati yow muhammad alayhi salaam na nga xam laa ilaha illallah ñu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj mu mel ni bu boobaa dañ naan doyul ñu ne ahakay ndax laa ilaha illallah mooy yàlla ku xam laa ilaha illallah xam yàlla waaye ku réere laa ilaha illallah réere yàlla lu tax yàlla moo ni laa ilaha illallah kallaami wa ana huwa samay wax la te man yàlla maa di laa ilaha illallah kon ku xam laa ilaha illallah xam yàlla ku àgg ci laa ilaha illallah àgg ci yàlla waaye ku réere laa ilaha illallah réere yàlla ku gëm laa ilaha illallah gëm yàlla ku weddi laa ilaha illallah weddi yàlla kon laa ilaha illallah moo di yàlla kon hadis ba la koy wéral mooy aaya alquran bi mu mel ni buñ jógee rek yàlla ni ñoo xam leen ma door ma jaamu bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo ñu indi ci hadis indi ci aaya day laaj nag
buñ bëggee xam yàlla fan la ñuy jaar ba xam yàlla ni ñu yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidoo fi sabilihi la'allakum tuflihun yow mi gëm te ragal yàlla wutil wasila bu la indi ci man yàlla te nga jaayante ak moom ci yoonu yàlla mu mel ni kon dañ naan lay amatul ndax yàlla bind nañu wax na li tax mu bind ñu wax na fi ñu war a jaar ngir jaamu ko ngir ñu jaar foofu pour jaamu ko faaw ñu xam ko pour ñu xam ko wax nañu fan lañ war a mën a jaar ba xam yàlla mu mel ni kon kenn ku ci ne war ngaa wuti ji wasila war ngaa wuti ji sëriñ bu la womat yóbbu la ci yàlla ba nga mën a jaamu yàlla te doo ko bokkaale ak dara moo tax may faral di wax toujours ni képp kuñ ni yàlla nga jàpp ko ci sa xel nga tudd ko ci sa làmmiñ jàpp ko ci sa xel li nga jàpp ci sa xel war ngaa gëstu ba xam lan la li nga jàpp ci sa xel boo ñamewul taxaw waat ni mooy yàlla xamal ne yaa ngi ci sirk yaa ngi ci bokkaale bu rëy ndax nit moo baaxoo loolu loo ko tudd mu am lu mu ko def lu xel mi lu mu ko def waaye li sa xel def yàlla ndax yàlla la ndax ñame ngaa waat ni yàlla la boo ñamewuta waat ni yàlla la xamal ne yaa ngi ci sirk te bu boobaa yaa ngi jaamu yàlla imagination te yàlla du lu ñu imaginer lu ñu jàkkaar lool la lu ñu àgg la lu ñu gis la moo tax mu ni walillahi masriqu wal maghribu fa aynama tawallo fa sama wajhullah penkook sowwu ñeel na yàlla waaye fu ngeen jublu sama jëmm ji man yàlla ngeen di jàkkaar lool te nag dëgg-dëgg ku jàkkaarloog jëmm yàlla war a mën a gis ki nga jàkkaar lool ndax mboolem lu ne ci diggante asamaan ak suuf yàlla mooy ki ko ëpp moo tax may wax ni huwa al awalu wal axiru wal saaxiru wal baatin bu fekkoon yell na ñu weddi ci benn wal baatinu lañ war a weddi donte yellul ñu weddi ci benn lu tax mooy mbalaan mu mën a nëbbu yàlla ba kenn du ko gis moo fi nekkul moo tax mu ne huwa al awalu mooy aji njëkk wal axiru mooy aji mujj wal saaxiru mooy aji feeñ wal baatinu mooy aji nëbbu bu boobaa nëbbu la ñuy bañ ndax lu ko mën a nëbbu moo fi newul moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam dafa mas a wax Seydina Ali ni ko bi fa dara nekkul yàlla fi newoon Seydina Ali ni ko ba tey dara nekku fi yàlla rek a fi nekk yàlla moomu leen nag nekk gim fi nekk ñëpp ànduñ pour xam ko waaye amaana démb xamoon nañ ko bañ ko xamee démb réere ko jamono loolu moo waral yàlla yónnee ay yonente ni leen fa zakir ina zikra tanfahul mu'minina bu ngeen demee yéen ñii ma yebal fàttali leen ndax fàttali dina jariñ gëmoon nañ yàlla fu ñu ko gëmee woon ci alastu bi rabbikum xaaloo balaa ñu ñëw ba jamono fàtte yàlla tàggat ay yonent tàggat ay borom xam-xam wàccewaat leen ci jamono ngir ñooñu gindiwaat ñu ci yàlla xamalaat ñu yàlla bi ñu xamoon démb moo tax ma wax toujours ni buñ ne alxulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi damay laaj ban borom xam-xam la ndax ki jàng baqara ba minal jinnati wa naasi la ndax ki jàng fiq la ndax ki jàng tasawuf la man dama naan déedéet ndax xaw ma yonent bu yàlla mos a yónni muy ko jàng kon yonent yi ban xam-xam lañ leen di doonnoo li ci gën a jege muy yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam nabiul ummi lañ ko tuddee kon bu fekkee ci jàng lañ koy donne ndax loolu dana sax ndax loolu dana wér déedéet yonent yi lenn lañ bokk lenn lañ ànd mooy lenn li leen yàlla yónni mooy tawhidul ilahiya ku leen di donn ci nga leen di donne moo tax alxulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi donn yonent yi mooy ñi xam yàlla ñi àgg ci yàlla te mën a àggale jaam ci yàlla mën a raxas xolub jaam ba mu set wecc dellu leen ci yàlla te duñ ko bokkaale ak dara ndax ku nekk yëg na ni yonente bi alayhi salaatu salaam woote na ci màkka fukki at ak ñett yoo nga xam ne julli wàccul woor wàccul nataasaka wàccul aj màkka wàccul ci benn kallima la leen daan yar ci la leen daan yee ci la leen daan yéege te moo di laa ilaha illallah moo tax damay dégg ñu ne ponki islam mooy julli woor nataasaka aj màkka islam sax lañ lay wax ma ni déedéet l'islam benn ponk la mooy laa ilaha illallah l'islam
benn la mooy laa ilaha illallah ñeent yi ci des yëpp ñoom la ñu tuddee ponk yi waaye liy wéral sag lislaam démb ak tey ak ëllëg moo di kalimatu laa ilaha illallah ndax bu fekkente ni julli woor natt asaka aj màkka la ñuy dajale lislaam soog a mat te ñu ne suñu yaay Xadija mooy soxna si njëkk a jël alalam dugal ko ci lislaam xanaa ban lislaam la ko dugaloon dina jara laaj bu fekkee mooy soxna si njëkk a jël alalam dugal ko ci islaam te fekk fi julli fekk fi woor fekk fi natt asaka fekk fi aj màkka ban islaam la ko dugaloon te lislaam du genn wala du xaaj yàlla musul joxe lu manqué kon les ponki lislaam la waaye lii moo di lislaam mooy kalimatu laa ilaha illallah moo lay dugal ci diine moo lay génn ci diine kon moo tax dafa mel ni néeg bi am ñeenti koñ ñeenti ponk yëpp benn bu ci nekk la muy représenté mooy benn koñ waaye dal bii tax bu tawee doo tooy bu naajee doo tàng mooy laa ilaha illallah te loolu mooy li la tiim moo tax ku yàlla mas a yónni jamono moom la la joxoon moo tax nga dégg yonente bi alayhi salaatu salaam wax ni afdalu ma xultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah li gën ci li may wax man ak yonent yi ma jiitu woon moo di laa ilaha illallah mu mel ni kon dañoo war a dox ngir wëri laa ilaha illallah boobu ngir xam ko ngir àgg ci ndax mooy jëm yàlla moo tax nga dégg sëñ Tuubaa ni jàmm bi ci namm te bëgg caa àgg wa in takun mubtadi'an fa nafyu aw la ma tahsimu yaa uqayu bika bi laa ilaha illallah wal muntaha muxtasiru bi allah yow mi jóg ngir soobu sa yoonu borom ngir àgg ci sa borom nee na na ngay dàq di saxal moo gën a yay dàq di saxal mooy laa ilaha illallah nee na boo demee ba àgg ci yàlla na nga saxal allah lu tax ñu ni laa ilaha illallah ndax koy wër kay turam ngay woo kon kuy wër jinne turu jinne ngay woo kuy wër malaaka turu malaaka ngay woo kuy wër nit turu nit ngay woo waaye kuy wër yàlla turam ngay woo te turam boobu mooy tur bi gën a màgg ci tur yi mu des nag laa ilaha illallah ak i mbóotam ak i sekkereem ak i njariñam moo tax suñ borom wax ñu ni buñ jëloon géej gi def ko daa jël garab yi def ko xalima jël suuf si def ko fëy dinañ bind ba géej gi ŋàcc xalima yi jeex suuf si jeex te mbóoti laa ilaha illallah du jeex kon du bi ngay tudd waaye sekkere ba lañ wax sekkere laa ilaha illallah nag da di géej goo xam ne amul fu mu tàmbalee ndax amul fu mu yam ndax sekkere bi yàlla la moo tax nga dégg Sëriñ Tuubaa ni fa kullu man sakkaraha muxtaxida matmunaha daqalal janati xadal mbootum laa ilaha illallah képp ku ko xam aljana mooy sa kër mboot yee nag mooy lan mboot yooyu leen képp ku mas a woote ci jamono loolu nga xamal saw ñoñ muy yonent muy borom xam-xami muy awliyaullahi comme ci mën a doon mbooti laa ilaha illallah nga joxoon saw ñoñ moom nga leen di xamal te mooy xam yàlla mooy àgg ci yàlla mën koo jaamu te doo ko bokkaale ak dara moo tax tarixa bu nekk ci réew mi la ko tax a jóg lenn kott la mooy wommat jàmbi ba yóbbu ko ci yàlla ndax tarixa lu muy teg mooy yoon yi fu ñu jëm Sëriñ Tuubaa wooteem ni mu toll dayoom ni mu toll darajaam ni mu toll ci yàlla ndax dana woote feneen fu dul ci yàlla Seydi Hadji Malick darajaam ni mu toll dayoom ni mu toll ndax dina woote jëme feneen fu dul ci yàlla Cheikh Ahmad Tidiane dayoom ak darajaam ni mu toll ndax dinañ woote jëme feneen fu dul ci yàlla saa bu ñu wootee jëme ci yàlla dem gu ne war naa am àgg kon woote ci yàlla lañu def wu àgg ci yàlla war na mën a am moo tax Sëriñ Tuubaa ni minallaahi illallaahi ayna muridullah ci yàlla laa jógee ci yàlla laa jëm ana ko na ma dem ci yàlla te dem googu day am àgg googu day am jaxasoo googu day gis moo tax mu ni wal wusoolu ala xismayni wusoolu ilallah wal wusoolu ila xayrillah wa wusoolu ilallahi tabaraka wa taala laa yaraahu ilallah wa wusoolu ila xayrillah laa yaraahu ila ma yaraa àgg ñaar la àgg ci yàlla ak àgg ci ludul yàlla ku àgg ci yàlla dootoo gis ludul yàlla waaye ku àgg ci ludul yàlla dootoo gis ludul la nga daan gis kon mboolem yoon yi fi nekk te mënta wommat jaam yóbbu ci yàlla yoon booba bu doon yoon it day raaf na ba jaam mën a tucaa jaar ngir àgg fa mu jëm moo tax Cheikh Moussa ba mu gane see jamono xam ne jamono ràpp na xol yi ràpp nañ réer gi bari na mu taxaw yëkkati loxoom ca kaw
ni jàpp naa ci mbinjam Serigne Touba ba àgg ci yàlla ba man caa àggale jaam ku ma jox sa bopp ba maag sa bopp ma yóbbu la ci yàlla ba nga yëpp Serigne du buur taalibe du jaam ñaari jaam la ñu war a ànd jaamu yàlla ndax boo gisee jamono li fi ne tey day mel ni Serigne bi ab buur la taalibe bi ab jaam la Serigne bi dara waru ko taalibe bi dara wàccu ko ba kañ mbuumu jaam gii la fi Cheikh Moussa fekkoon ngir dagg ko wommat jaam ñi jébbal leen ki leen moom jaam kenn moomu ko ku dul yàlla nit ñi ku dul yàlla moomoo leen moo tax ku la yóbbu ci yàlla noppal na la waaye ku la tegtal leneen lu dul yàlla kooko sànk na la moo tax njàmbe ba mu ñëwee daf ñoo liñ ñuy naxee ci loolu la ñu njëkk a yee mooy yawmal xiyaam sëñ diw moo leen di ramm yawmal xiyaam sëñ diw ku fa ànd ak moom doo nangam déedéet yawmal xiyaam du bisub liggéey bisub fayeeku la fii ci àddina la ñu liggéey moo tax Cheikh Moussa ni kaay ma xamal leen yàlla ngeen dem jaamu ji ko ma dem jaamu ji ko ku dee yàlla fay la sama jaamu gi man Cheikh Moussa ëllëg yawmal xiyaam am naa ci soxla bu ko kenn yaakaar kii moo la noppal waaye ki lay dig àjjana jee dama ni minee baru fa tegu fa saaku ciment gasewu fa béton ba ko yàlla di tabax tàgguwul sëriñu kenn la fay dugalub sëriñ moo fay dugalub taalibe te mooy jaamu yàlla te bañ koo bokkaaleeg dara moo tax Cheikh Moussa ne yàlla lenn la digle te dogu ca lenn la tere te dogu ca lam digle te dogu ca mooy tawhidul ilahiya lam tere te dogu ca mooy ku ko bokkaale kon nag mucc ci bokkaale rek moo ñu mën a musal li lay musal ci bokkaale nag mooy jàpp ci sëriñ bu àgg ci yàlla te man laa àggale ci yàlla nga mën a jaamu yàlla te doo ko bokkaale ak dara sëriñ ba jóg fa bàyyi la nga jaamu sa borom nga moo tax nga dégg la Cheikh Moussa wax dama lay yóbbu ba ci toolub yàlla bi nga sañ a gëñ waat ni toolu yàlla baa ngi nii fii la gërëmee képp kum gërëm yow it nga sëgg fa bay loo fa am yaa ko liggéey moo tax ëllëg yawmal xiyaam ramm ga ñuy wax sax ku yàlla joxul ndigal doo ramm ku fay ramm yàlla lay jox ndigal waaye du kenn koo xam ni dangay toog ni sëñ diw wa ma neex wala sëñ diw nangam ba tax kooku jóg ramm mënta ne mooy li ñu dal rek xam nañ ni kër Cheikh Moussa xam-xam bii ñuy wax dëgg la waaye ñoom dafa am fuñ ko programmé am fuñ ko yaakaar am fuñ ko bëgg a def te loolu nag bokkul ak li yàlla def jaam bi programme am ak xalaatam ak yaakaaram loolu gis-gisam la bokkul ak li yàlla di def yàlla moom faxaloo li maa yurid la mooy jëf lu ko soob moo tax saa bu feeñalee borom jamono la ëpp ci mbooloo mi dañ koy bañ lu tax duñ ko ko fooge ndaxte yaakaar nañ ne xam-xam bii dafa am ci sant mu war a feeñ wala ci askan mu war a feeñ wala ci xeet gu mu war a feeñ askan ak sant ak xeet àggut ci yàlla yàlla la ko ñor boppam la ko soob lay def kon nag ñu ngi tuub di jéggalu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu